mi ñu ngi lay ñaan nga abonné wu ci chaîne bi di Katy TV te bul fàtte bës cloche de notification bi ngir ngeen di mën jot bépp vidéo boo xamante ne ñu bàyyi ko. باللوح والقلم المفوز سمتي عرزك العزيم وبالكرسي الله وبالقرآن وبالتوراة ثم بما داود جاء به والروح ينام بل زلاني في قلبي بلا وجال حتى أحب لقاك الحق ينام ولجل المختار عدل ومكرمة من كل سر وكرب ضاق يلام ووالي الجسم حيث الروح فارقني بالقلب لا تبني المختار جماله نبس القران الله جل جلاله بما الذي أملاه صفصا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp rawatina mbokki taalibe yi di yëkkati ay kàddu rek kàddu yu gàtt yoo xam ne kàddu yu cant lay doon ak kàddu yu ngërëm ci teewaayu Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Moustapha Absa ak mbooleem njabootuk Serigne Moustapha Absa gépp waaye ci kilifteefuk Serigne Khadim mi nga xam ne liggéey bii moom mooy jëwrin ji di ko taxaw ajjuma ju nekk di ko ànd ak njaboot bi mu mel ne la nag yàlla dafa dogal sëriñ bi génn waaye sëriñ Cheikh mi nga xam ne moom sëriñ Moustapha Absa bu fi taxawee mel na ne taxawal na fi mbooleem njabootuk sëriñ Moustapha Absa gi yëpp kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom guddal aw fanam te may ko ak wér ndax xam nañ bu baax itte ji nga xam ne mi ngi koy def fii ci barab bi ci ajjuma yi ci liggéey bii ñu fi defal sëriñ bi muy liggéey boo xam ne lépp mën naa ne di fàttaliku waat sëriñ bi ak di yeesalaat ñaan yi nga xam ne ñu ngi ko koy ñaanal ajjuma ji jot njaboot gi daje fi ñu jàngal ko alxuraan ndax loolu ñëpp xam nañ ne ak bëggam la woon ci la nekkoon daa ko digle daa santaane itam ñu di ko defal loolu moo tax keroog ba mu fi bàyyikoo ajjuma ja njëkk ca weeru koor ba ci ajjumay tey jii amu ci ajjuma jenn joo xam ne liggéey bii ñu koy defal ci barab bi jëlal nañ ko muy di waxtu wu nañu di ko jàngal alxuraan ndax lu baax
amut fi muy yem te lu mu gën a bari moo gën moo tax waxtu wu ne dañ koy jàngal alxuraan ji rek mu di ko fekk fii mu nekk ak mboolem mbokkam yam fa bokkal nekk yëpp ak maamam jëm fa nekkal muy Cheikh Ibra Faty ak mboolem njabootu borom Daaru Muxti gi yëpp. waaye nag liggéey bi ni nga xam ne noonu lañ ko baaxoo defee bu ñu defee li nga xam ne mooy alxuraan ji ak xasida yi ñaanal ci sëriñ bi itam sëriñ bi day sàkku waxtu wu nekk ñuy togg ay ñam di ko indi fii ci barab bi mu mel ne nag ajjumay tey jii kenn ci njabootuk sëriñ bi muy sëriñ Abdou Lahad Mbacke moom moo doon def liggéey bi kon nag dañuy yëkkati kàddu yi cant rek ci turu sëriñ Cheikh mii fi nekkal sëriñ bi sant ko ci turu mboolem njabootuk sëriñ Moustapha Absa gépp waaye sant ko ci turu mboolem taalibe yëpp ndax ku ne xam ne ne liggéey bii ku ko gis xam ne sëriñ bi ñàkk na ci alal ju baree bare keroog àllarba sax mi ngi may tooñ naa ma danaa la indil ñaari ndabi laax ma ne ko sa ñaari ndabi laax yii de bu ndabi laax yëpp melee nii kon laax yi danañ am ak coppiku kon nag loolu day wane na rek positif boo xam ne am na ko ci liggéey bi ak bàyyi xel gu mu bàyyi xel barab bi te yaakaar naa lii du benn yoonam du ñaari yoonam du ñetti yoonam def na ko ay yooni yoon liggéey ko ba mu mel li nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee mu indi ko jébal ko moom sëriñ Moustapha Absa kon nag sëriñ Cheikh nee na mi ngi sant bu baax sëriñ Abdou Lahad di ko yeesalaat cant gi di ko teg ci loxoom ñi nga xam ne ñoom la jëloon liggéey bi teg ko ci seen loxo muy sëriñ Moustapha Ndiaye moom Baye Dame Ndiaye ndangu di nit ku baax yi turandoo sëriñ bi di ab taalibeem di nit ku am passeef di ko bëgg lu baax ak sëriñ Mouhamed Mbaye mi nga xam ne moom it ñëpp xam nañ ko ci wetu sëriñ Koso xam ko ci wetu sëriñ Abdou Lahad moom it muy jàpp ci liggéey bi di ci liggéey boo xam ne ñun ñëpp ñu ngi koy rafetlu bu baax mu boole leen nag itam doomam muy sëriñ Moustapha Absa moom sëriñ Abdou Lahad mi ngi nii taxaw ak sëriñ Mbaye Thiam ak mbokki taalibe yi ñu àndal ñëpp kon sëriñ bi nee na mi ngi leen sant bu baax a baax di ñaan yàlla liggéey bi nga xam ne liggéey na ko tey ci àjjuma ji yàlla nangul ko te boole ko ca jëf ya mu gërëm te defal ko ci pajuk aajo goo xam ne àdduna ak àllaaxira lay doon ndax sëriñ Abdou Lahad kat ñëpp xam nañ diggam ak sëriñ Moustapha Absa ku sëriñ bi doyloo la woon daana ko yabal ci taalibe yi daana ko liggéeyloo ci taalibe yi àgg naa ak moom ba ci màggal Tuubaa sax bu ñëwee wala màggaluk Daaru wala màggalu sëñ Mouraw Balla moom lay wax ne ko képp ku ñëw te yor addi yu jomay jox demal jox ko sëriñ Abdou Lahad soo ko joxee mel na ne jox nga ma ko te yaakaar naa ginnaaw bi fi sëriñ bi jógee itam óolu teef googu ak yaakaar jooju moom la sëriñ Koso amaat ci moom la njaboot gi yëpp amaat ci ñoom loolu lu koy firndeel muy liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal sëriñ Moustapha Absa muy fédération bi nga xam ne taxawal nañ ko ci kër gi ginnaaw sëriñ bi moom la ci sëriñ Koso jiital moom la ci njaboot sëriñ bi jiital moo ànd ko mbokki taalibe yi di ci dox yitte joo xam ne ak pastéef boo xam ne ci taalibe yi ñun ñëpp xam nañ ko bu baax a baax kon nag dañuy ñaan liggéeyam boobu ak pastéefam boobu ak yitteem jooju comme ca bëgg a àgg yàlla na ko fa yàlla àggale ci barkeb sëriñ Moustapha Absa dañu ànd ko ak mboolem njaboot gi ak taalibe yëpp loolu la sëriñ boo waxoon ne naa ko yëkkati muy ay kàddu yi cant ak kàddu yi ngërëm ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mboolem mbokk yi fi teew yëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara bu baax ci bis bu màgg bu tedd bi waaye ci barab bu màgg bu tedd bi waaye ci waxtu bu màgg bu tedd bi nuyoo boobu ak siyaar bi ñu di ci jiital sëriñ Cheikh mi nga xam ne moo fi teew te teewal fi njabootu sëriñ Moustapha Absa gépp ñu di leen jottali ay kàddu yu nuyu ak siyaar ak i cant ak i ñaan yu bàyyi ko fa sëriñ Abdou Lahad kàddu yu cant rek lay doon mu mel ni lii moom dafa wax ne mboolem ñuy togg ay xéwal di ko def di ko andi fii ci barab bii moom lañ koy defal ndax liñ ciy def lépp liggéeyal sëriñ bi lañ ci jublu te kenn waru koo gën a mën a liggéeyal sëriñ bi kon nag nee na bu sañoon ajjuma yëpp mooy togg ay xéwal di ko andi fii xéwal yu doy yoo xam ne bu ñëwee mboolem ku fi nekk ci bayti dina ci jot ab cëram kon nag nee na mi ngi sant bu baax di ñaan bu baax ci barkeb sëriñ bi yàlla nangu ko te gërëm ko te jotale ko sëriñ bi di jotali ak cant itam sëriñ Xaadim Bayla mi nga xam ne liggéey bi moo koy taxawu ci ndigalul sëriñ Koso wuut ci nag mboolem njabootu sëriñ Moustapha Absa gépp te muy taxawaay bu rafet boo xam ne taxawaay bu mënta ñàkk la te it moom bëggug sëriñ bi la ndax sëriñ bi moom lu ko waay umpale xamoon ko ci ñaar yi muy alquran ak joxe ñam ñaar yooyu moom bokk na ci li gënoon a fonk kon nag képp koo xam ne nekk na ca na am xel mu dal ci ne ci bëggug sëriñ bi rek la nekk kon nag liggéey bi nga xam ne sëriñ Xaadim mi ngi ko ci wuutu di ko liggéeyal te wuutu ci njabootuk sëriñ gépp ñu ngi koy ñaanal mu yàgg lool te waxtu wu ne ngërëm di gën di yokk barkeb Seexul Xaadim di sant it bu baax sëriñ Modou Mbacke mi ak sëriñ Modou Ndiaye ci taxawaayu rafet yi ak mboolem ñi nga xam ne ñooy jàppale sëriñ Xaadim ci liggéey bi
sëriñ ba ngi leen di jotli ay kàddu yu cant yoo xam ne fa moom la bàyyi ko nee na daal na ngeen ñaan bu baax waxtu wu mi toggati xéwal di ko indi fii mu doon xéwal yaatu yoo xam ne dina weesu bërëb bi waaye ba fépp fu waaye nit ku baax nekk ci dëkk bi mu mën caa joti ba ñëwoo yegg fa kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp lu ci jotati ci kàddu yi ngeen jégal nu ko ndax moo nu joxoon ndigal ne nañ ànd ak Serigne Moustapha mi ñëw teewal ko fi ak Serigne Moustapha Ndiaye ni ko Serigne Mout Ndiaye waxee ñi fi teew ñëpp ci ndigalam lañ fi teewee kon nag ñoo ngi sàkku Serigne Cheikh moom it ngeen ñaanal ko bu baax mu yàgg fi lool te wér te yéen ji nga xam ne am na ko ci liggéeyal Serigne bi mu ami ko na kay njortoom ndax liggéeyal Serigne bi rek moo ko ñor kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ndax lu faay def rek moom ko defal nee na añ bii waxuma la àjjuma waaye bu sañoon chaque jour da ko fi teg ngir jëm suñu saaf si jaral na ko kon moom ñi jàngal xuraan ji ak ñi koy taxawu ak ñi fi nekk chaque jour lu fa waaye def rek moom ko defal te xam na ko bu baax tamit ndax xam na bu baax a baax fa ko sëriñ bi toll ak la ko sëriñ bi defal ak la ko sëriñ bi jàll te moom dafa am ndigal ay yoon tukki na ñëw dikk dey sëriñ bi ne ko am na lu ne kër ga mu ne ko lu mu doon mu ne ko nangam la mu ne ko bu subaa na nga ko defar te andi ko te yóbbu ko bayti wax na ko ñaar yoon kon moom lii lu ci waay def rek moom ngay jàppale moom ngay dimbali kon ñu ngi ñaan yàlla na suñu borom nangu liggéey bi yàlla na suñu borom def ko ci téere bi yoom Cheikh Moussa Absa ak mboolem waajur yi fi nekk ak kilifa yi fi nekk ak ci dara Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon ñoo ngi sant bu baax di ñaanal sëriñ ko suñu borom guddal aw fanam te wéral ay cëram mboolem njabootu Cheikh Moussa Absa gépp suñu Njaay jërë ngeen jëf taxaw rafet na trop yaa ngi mboolem ñu ngi ko seqal ñëpp sëñ Modou jërë ngeen jëf waaw kàddu yi fa mënut a ñàkk rek waaye lépp mat na li mun Njaay waxat rafet mat na li Mouhamed waxat mat na waaye day ndigal loo xam si da ci assisté ñaari yoon ma demal loolu moo tax waa jërë ngeen jëf جل عن مثله